RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. mbokk yi seetaan MMD Média asalaamaaleykum bi Covid 19 di soog a xew ci Chine président Macky Sall dafa waxoon ni suñu fukki doomu Sénégal ak ñett ya fa nekk bu ñu ñëw ndax wopp ja na muy wàllaate dafa gaaw. waajur xale di dénoncé di ñaxtu waa France évacuer seen ay doom yeneen réew évacuer seen ay doom mais jamono jooju ñëpp dañu àndoon ak président Macky Sall ci li mu defoon mais li ñu àndul waatuñu woon ak moom mooy le fait tëjuñu frontières yi ci yeneen étranger yi nga xam ni ñoo fiy ñëw ba gis ngeen cas bi jëkk a feeñ Sénégal ab français la. ginnaaw bi nag mu daal di ci am ak farlu gouvernement bi ñu dakkal ñi doon ñëw fii nii tëj suñu ay frontières ak juróomi réew. Belgique Portugal Espagne Italie France Tunisie ak Maroc muy ñaari réew ci Afrique kilifa yi commencé def ay efforts mais li gën a doy waar bi gouvernement bi nandee ni wopp ji dafa gaaw ba tax mu tëj frontières yooyu ak risques yi ci am yépp ci wàllu koom-koom mais Sénégal yi nga xam ni xawma ay patriotes lañu wala duñu ay patriotes parce que koo ni doo patriote mu xeex ak yow mais ñoo continuer ko fi indi nga jóge Italie wala nga jóge Espagne. wut si woo fi wut si bu am solo bu tax nga ñëw pour indaale tawat ji mais loolu lépp amul solo parce que tawat ji dugg na léegi Sénégal nit ñaa ngi dajale xaalis ñu ngi jàppale gouvernement parce que xam nañu wopp ji dafa cher. parce que déjà couvre-feu bi am diggante 20h ba minuit li doon dugg ci dëkk bi ci wàllu business. ci wàllu transport wàllu jënd ak jaay kenn xamul nan la toll ci wàllu xaalis lépp dañ koy commencé ñàkk. dépense bi ñuy def ci mobilisation police ak gendarmerie kon xam ngeen ni wopp ji dafa cher sans compter aménagement yi def ci ay hôpital ambulance yi ak service santé bi nga xam ñooy nekk ci di saytu ñi nga xam ne dañoo feebar kon xam ngeen ni coronavirus dafa cher mais loolu du problème bi. coronavirus bu demee ba tas ci àdduna bi réew yu mel ni ay Italie ay Espagne ay Chine nga xam ni tey nit ñaa ngay xaru parce que feebar bi dafa dugg ci seen famille. buum famille ba yépp kenn ka fay des du ko mën supporter mu yëg ci kaw étage daal gis nañu benn cas ci France gis nañu cas ca Italie yooyu dafay continuer Amérique réew bi ëpp doole tey mu ëpp ñu contaminé kenn xamul fii ak ay fan ban résultat lay def Moscou jël ay décisions yu draconnières ngir jàkkaarloog population pour ni ko respecté wul li ñu wax ndax du ñu nangu feebar bi màgg fi Sénégal def njàmbaarte di couvre-feu ay xale yoo xam ni amuñu benn conscience ci li ñuy def di tëb di jàppante police yi di xeex ak ñoom di ko génn ba léegi Sénégal yi xamuñu gravité bi ñuy daw xamuñu couvre-feu xamuñu état d'urgence. dinañ leen yee ci benn affaire wax nañu bu kenn dem Kazu Rajab am ñu dem Kazu Rajab wax nañu bu kenn dem ziar général am ñu dem wax nañu bu kenn def appel Seydina Limamou Laye am ñu dajale ay nit te lu mu ci doon. xalif ba moo yëkkati kàddu pour dànkaafu leen bu ñu dajalee nit ñi pour julli juma am ñu contesté loolu c'est-à-dire Sénégal doo comprendre ci lan la ñuy dund nan la ñuy dundee bu ñu leen waxee dëgg ngeen bëgg a xam dëgg conséquence bi nekk ci coronavirus yal nañu ci yàlla musal waaye réew yi nga xam ne tey ñu ngi suul seeni ay néew yu dee ci coronavirus sa baay dee doo ko gis. sa yaay dee doo ko gis sa doom dee doo ko gis doo xam ci yenn situation lañ ko suulee doo xam fan lañu ko yóbbu dañu ko suul ci fosse commune dañu koo taal dañu koo lakk mënoo ko xam ngeen foog ni yéen tey ku sa mbokk dee ci coronavirus dañ la koy jox nga dem suuli ko def ay dëj man koo ñaanal vous vous êtes trompé lourdement xalaat leen conséquences yi nekk ci coronavirus ngeen jàppale gouvernement bi ci xeex bi ñuy xeex yi fi bañ a màgg toog leen ci seen i dëkkuwaay set leen collaborer leen ak force de l'ordre yi yéen ngeen foog ni gendarme ak policier bii bàyyi jabaram bàyyi doomam nekk ci ngelaw li ñu mën ko faa fekk agressé ko mën ko faa fekk rey ko nga foog ni kooku kenn gënu koo metti waaye da gis que da ngeen foog ni gendarme yi ñoom coronavirus mënu leen a contaminer ak policier yi ay nit lañu comme yéen mën nañu nekk ci àll bi virus bi dugg leen ñu faatu ay boroomi njaboot lañu waaw ñu ñëw pour indi sécurité indi stabilité ngeen du ci dal di wane indiscipline ñenn sax osé naan feebar bi amul ñenn osé naan feebar bi amul ak naan nañu leen wan ñenn ñoo am feebar bi kan moo mës a gis kuy dévoiler secret médical du kenn état bi xam nañu feebar ñu ngi leen di jéem a faj yéen ci seen bopp
yéene toog ci seen dëkkuwaay aar seen ay njaboot yéene toog ci seen ay dëkkuwaay bañ a contaminer seen i njaboot yéen a ngi fon ak chaque jour ñu am lu jóge fukki cas yu yokk est-ce que xam ngeen OMS li mu wax ci fu téeméeri cas am ci coronavirus docteur professeur Moussa Seydi wax na ministre bi wax na ñu mel ni dañu banaliser kàddu yi tey Sénégal passé na téeméeri nit yu am coronavirus dafa guñu décédé naam nañ sant yàlla te yàlla bu mu fi am waaye yal nañu yàlla wante yal nañu yàlla umpaleeg ravage bi nga xam ne mun naa am ci coronavirus ci réew yi mu am yàlla bu mu fi ñëw yal nañu waaye bu ngeen xamoon conséquence bi ci laxasu di ngeen téye seen bopp ànd ak gouvernement bi jàppale gouvernement bi xeex toog seen ay dëkkuwaay wàññi seeni ay bëgg-bëgg ak seeni ay soxla bu ñu ne woon couvre-feu 15 heures wala 16 heures lay doon war na leen koo jaral ngeen toog 15 heures doo leen génnaat xam nga lan moo tax imagine leen xalaat leen ku ñu ni sa yaay dee na te doo ko gis ku ñu ni sa baay dee na te doo gis fu ñu koy suul ba koy ñaanal parce que doo am accès ci néew boobu bu fekkee ci wopp ji la deewee wopp ji dafa grave ñi ciy génn àdduna nit ñi duñu am accès ci yow ñi la doon faj dañuy yàkkamte débranché wu ci yow fi ñu la jëme kumpa lay doon da ngeen di ñaan yéen a ngi xalaat Sénégal egg ci moment boobu buñ ca yegg waay dellusiwaat leen xel yi gàttanu leen musiba bi nar a ñëw bu mu fi yegsi gàttanu leen ko bu mu fi am place bis bu fi coronavirus amee place ba toog kenn ku nekk dina ko rëccu yéen a ngi xool événement yi nekk suñu kanam koor gaa ngi ñëw ak atmosphère bi ni mu soppeekoo fi nekk situation yi koor gi ñëw gis ngeen économique bi ni mu xaw a ralentir jot xaalis yombatul ginnaaw koor gi korite fête la ginnaaw bi tabaski fête la ñu ngi naan dàq nañu pèlerinage à la Mecque est-ce que yéen a ngi xayma pertement bi nga xam ne tey gouvernement bi dana ko perte nit ñi daañu ko perte ci seen wàllu jaamu yàlla ci seen wàllu business ci seen wàllu jokkalante korite gu ñëw te amul marché korite tabaski bu ñëw amul opération tabaski aj màkk bu ñëw nit ñi demuñu aj màkk tam xarit nit ñi demuñu tam xarit màggal gàmmu et cetera te situation bii ni réew miy doxee indiscipline bi Sénégalais indiscipliné bañ a ànd ak gouvernement bi kenn mënta assurer dara xamoo leen li fi dugg kañ la fi génn parce que nanguwu leen a collaborer ak kilifa yi lii du politique ku nekk am nga sañ-sañu contre gouvernement ku ne am nga sañ-sañu contre nguur ku ne am nga sañ-sañu interpréter ni mu la neexee mais lii du politique lii question santé publique la bu ñu ñëwoon nit ki dañ lay confiner nga toog sa kër ñu naan confinement dafay am lu muy àndal certes dafay am lu muy àndal mais dama ni bu ngeen xamoon gravité bu nekk ci coronavirus buy def ravage bu ñu la confiner te joxuñu la tous sax nga mën a toog lijjanti loo lekk bu ñu la nee dañ lay confiner te duñu la jox tous nga mën a toog donte woon da ngay lijjanti li ngay lekk jël ay xobu garab wala togg ceeb bu neex bu amul yi mu war a am loolu ñàkk koo am metti na de mais mook sa baay dee te mënu koo gis wala sa yaay dee te xamul fu ñu ko suul bu gën a metti gars yi coronavirus du caaxaan bu commencé def ravage kenn du ko téye loolu la ñu kilifa yi di bañal loolu la ñu kilifa yi di moytuloo ñu lànk mel ni ñun dañoo léttoo dañoo daaj ay pont suñu noppi nanguwuñoo dégg nanguwuñoo xalaat comme ma fii azar naa wax xanaa ñun ñoo gën Chine wala France wala Espagne wala Italie parce que ñun ñoo leen ëpp doole lan moo tax ay Mauritanie ak yeneen réew yi ñu dendal Burkina Faso Mali Gambie kenn ku nekk mën a fexe ba bloqué sa frontière mën a dund ci wàllu discipline boo xam ne day tax feebar bi du fa am te ñoom ñu nekkoon ñun seen modèle waa Sénégal ñoo nekkoon seen modèle ñoom tey ñu ñuy joxaat ay modèle ci wàllu discipline ba wopp ja yaatuwu fa ñun wopp ji tasaaru ñu dem bay wax ay cas communautaire maanaam dem ba koy wàllante ñu suñu biir ñu naan nit ki am na coronavirus ñu hospitalisé ko mu daw police ak gendarmerie dem di ko jàppi xoolal indiscipline boobu kooku ñaata nit la mën a wàll nit am feebar bi ñëw di ko nëbb di jot ak jabaram ak ay doomam kooku nit la est-ce que kooku nit la parce que indiscipline moo ñu dominé parce que moral bu bon moo ñu dominé ida fasadatil axlaaqu fil ummam fa qul kullu shay'in laha qad fasadat feebar bi du caaxaan feebar bu commencé rey ay nit néew yi duñu leen gis parce que kenn du ko sang yéen dem di sang néew bu coronavirus rey détail yooyu noonu c'est-à-dire que nguur gi
dafa xam feebar bi fu mu jaar musiba ba mu fay bàyyi moo tax ñu teel leen a gàttandu moo tax yéen askan yéen ñi ànd ak nguur gi ñu gàttandu feebar bi balaa mu fi def musiba fukk la woon ba yàgg mu dem téeméer nañ fexe ba mu yegg junni lillahi wa rasuli situation bi bu continuer feetu Korité dina ñëw te duñ ci bàyyi xel Tabaski dina ñëw te duñ ci bàyyi xel parce que bu boobaa duñ ko tal jéem leen a set te gàttal seen tànk nit day dox fulla nit day liggéey wàcc ñu bàyyi ndëngate yi doon am ci guddi gi càcc geek agression beeg addu kalpe bi mais yooyu du fulla génn ci guddi ci mbedd mi taxawaalu te wut doxuwoo tus benn farata mais loolu du fulla boo génnee ba ñëw nga jàpp ba set sellal sa nekkin sa environnement jàngal sa ay njaboot set jàngal sa ay njaboot comportement bu rafet mais loolu mooy nit loolu mooy l'islam loolu lañu couvre-feu bii di jàngalaat bu fekkee nag mënuñu koo comprendre yal nañu yàlla musal ci li xew tey Espagne France mais bu leen fàtte ni ñoom ci ay téeméer la ñu commencé woon bu yàgg ñu dem ci ay junni coronavirus solo si mooy mu bañ a yaatu mais bu yaatu mënu fexe ba du def ay victimes na bañ a yaatu rek léegi nag réew yooyu dañu sàggan ba mu yaatu mu ngi def ay victimes yeneen réew yi jàmbaar lañu ñu collaborer ak seen gouvernement mais ñun Sénégal jaay tuuti dëgër bopp xalifa yi digle nañu ñu mel ni ñu déggul xalifa yi digle nañu parce que sëñ Mountakha nee na nañ màggal Kazu Rajab mais ku ne màggalee ko fa nga dëkk am na ñu dem Touba même situation Tivaouane même situation Yoff et cetera et cetera mais nañ assumer les conséquences comme dañu indiscipliné ba nga xam ne ñiy wax ci yàlla bu ñu waxee duñu leen faale ñi ñu jiite ci diine ji bu ñu waxee duñu leen faale gouvernement bi moom faale wuñu leen faale wuñu suñu police faale wuñu suñu gendarmerie faale wuñu kenn parce que ñun dañoo yàqu ida fasadatil axlaaqu fil umam problème moral la ñu am problème sérieux la ñu am foog nañ ni adduna bi yëpp mooy affronter policier affronter gendarmerie affronter gouvernement bi mais bu dee politique na ku ne politique mais lii du question politique question santé publique la santé boo xam ne feebar bi dafa gaaw ni muy wàllaatee te feebar bi dafay rayaate te buy rayaate ñi muy rey seen i mbokk duñ ci am accès li ma leen di wax xalaat leen ko sa baay dee wala sa yaay te amoo ci accès sangu ko ñaan ko suul ko ni mu la neexee mais yéen a ngi xool gravité yooyu na ku ne jël ay responsabilités am laa wax te ngeen bàyyi caaxaan gi walaay yuux dina jub fi ñu ko foogewul te daañu xam ni nguur gi moo ne ci dëgg waaye ñun population ñoo naqadee jiite daañu xam ni ñun nekkuñu ci dëgg parce que bu nekkee ci dëgg daañu def li kilifay wax toog set gàttañlu te respecté suñu bopp ak suñu réew. yaa ngeen jëf abonné leen ci MMD Média dina leen permettre ngeen jëf suñu ay vidéo ngeen partagé ak ñun itam seen i xalaat ci commentaire yi yaa ngeen jëf. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.